voilà donc tey nag balle perdue bi maa ngi koy jagleel ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk bitim réew maanaam ñu des fa te li nga xamante ne ni du seen coobare système bi ndax leen ba ñu dooree egsi waroon leen expliquer ne ñun dañu ñëw pour lal leen beneen ndëgg sërëx bu nga xamante ne ni dootu leen dellu si seeni réew abadan te xamuñu ko woon. ñooñu nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñu ngi door a egsi juste si réew mi moo xam yaa ngi nekk France moo xam nga nekk Japon moo xam nga nekk United States moo xam fu munti nekk si àddina rek boo ne cëpp egsi na nga bàyyi sa xel ne li nga xamante ne ni moom la ñuy def seen système bi mooy nekk la foofu pour dootoo dellu sa réew abadan. dinañu jël ay koppar yu bëri jagleel la ko maanaam ay crédit carte yu nga xamante ne ni genre nan la ñu koy waxee lépp dañ lay lebal donc dañ lay lebal te duñu la envoyé message duñu la gëstu loo lépp lu nekk ñu lebal la ko oto kër gu rafet loo bëgg ñu lebal la ko léegi nag bu desulee dara lu dul ñibbi si waat sa réew ñu la ah sa waay balaa nga ñibbi nag yow tamit fexeel nag ba fay ñu. Je me rappelle ndeysaan benn waay bu nga xamante ne ni bi may ñibbi si il était ému dafa jaaxle mu ne ma man j'ai fait 25 ans mënuma dem benn yoon sama réew tout simplement parce que dafa am ay bor yu bëri yoo xamante ne ni am naa ko si réew mi te balaa may génnee si réew mi nii dinaa ko fay. ma di la fàttali rek ne la baraak yu ñaaw yi nga xamante ne nii moom ngay gis sa ginnaaw moom laa weccoo fële nga xamante ne nii mooy seen immeuble yu rafet yooyu seen building yooyu nga xamante ne nii mooy seen building yu rafet yi donc toujours rek doomu aadama mu ngi dund lu nga xamante ne nii bu njëkkee egsi du xam exactement lan la parce que dañu kaa nax par rapport ak système bi ni muy demee kon képp ku nga xamante ne nii yaa ngi foofu si bitim réew da ngay door a egsi te lu mel nii nga bañ mu dal la na nga moytu encore nga moytuwaat parce que da nga xam ne oto ba ngay jënd kër ga ngay jënd lañ lay jox sa réew ma lay desaat loolu mooy système mu capitalisme. ndeysaan may profité si occasion boobu aussi di jaale Sadibou Seck ñu koy wax Sadi waa Japon xam nañu ko ndeysaan maa ngi fàttaliku ba nga xamante ne nii fekk na ma fële nga xamante ne nii mooy Shigaken ndeysaan si jamono sedd mu sedd lool ndeysaan ñu daje foofu ngir waroon a am loo nga xamante ne ni dañ ko jëflante ndeysaan Sadi boobu moo génn àddina dimanche bi ñu génn nii ndeysaan korok ba ñuy ket ndeysaan pour fexe mu ñëwaat Sénégal mu nekkoon lu nga xamante ne ni métti woon na ko lool waaye gëm naa ne tey mu dee si kanamu ay mbokkam moom moo doon gën fuuf tey jii nii mu doon des foofu noonu si réew ma nga xam ne Japon Sénégal sori na. maa ngi fàttaliku tamit ndeysaan jabaram la nga xamante ne ni waxoon naa ko bés ba mu ne ma yow doomaraam nga. tout simplement dama ne ko comme waa ji dafa am ak njaboot Sénégal na nga fexe ba li nga xamante ne ni moom lay am nga koy dimbali sax mu siy mosal njaboot yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk Sénégal femme bi ne ma yow doomaraam dëggantaan nga kii nan lay amee fii ay doom ngay xalaat ne dafa war a defal njaboot yi nga xamante ne ni alors ñoom ñoo nekk Sénégal juste rek pour xamal la ne ñoom jàpp nañu ne njaboot bu dee ne wax nañ ko rek mooy njaboot gi nga xamante ne nii moo nekk fële nga xamante ne nii mooy sa réew ma waaye njaboot gi nga xamante ne nii ñoom jàpp nañu ne du njaboot kon nag encore une fois de plus ñi nga xamante ne nii ñu ngi door a yegg si bitim réew nañu bàyyi seen xel ni foofu dëkkuñu fa lu ñu fa mënti am lu mu mënti bari réew ma la ñu ko liggéeyal waaye liggéeyal ñu ko seenam réew ñun nag xeebuñu fi nga xamante ne nii foofu la ñu jóge woon alors te ñaan yàlla aussi mu rey ñu fi nga xamante ne nii mooy fi mu nekk donte bi dellu foofu noonu moom mooy conseiller ku nekk si fu nga xamante ne nii jàpp nga ne fii nii mënuloo fi am li nga dunde waaye nag na nga bàyyi sa xel ne yàgg dellu siwaat fii la bu fekkente ne nii dellu siwuloo aussi ak si sa ñaari tànk aussi dinañu la yàpp si kees dellu siwaat la fii si réew mi ngay fàttaliku rek ne lépp loo am si alal lu mu mënti bëri lu mu mënti bëri da ngay dee nga bàyyi ko fi donc jot na doomu aadama yi aussi bàyyi seen xel su lu ni mel parce que c'est très important everywhere your home is the best donc fépp foo munti nekk ci àddina rek sa kër mooy fi nga xamante ne nii moom mooy mujje sa kër mooy fi nga xamante ne nii mooy dëgg sa kër mooy fi nga xamante ne nii fa nga war a bàyyi sa xel sa kër mooy fa nga xamante ne nii mooy fa nga war di fàttaliku à tout instant à tout moment seen building yooyu rafet na waaye sama néegi baraag yi de wax dëgg yàlla rafet na parce que man moom laa am man moom laa gis donc encore une fois de plus
maa ngi delluwaat di jaal ñi nga xamante ne nii ñooy mbokk Sadibou yooyu noonu nga xamante ne nii wax dëgg yàlla waaju baax ndeysaan waaju gëmoon Serigne Touba waaju nga xamante ne nii ku bëggoon yaayam la ndeysaan doon na ma expliquer diggante ak ay wayjuram fi nga xamante ne nii alors foofu lañ jaar. donc balle perdue tey bi nag loolu la leen andiloon si wàllu bitim réew bul weccoo mukk sa cosaan ak beneen réew parce que nag ni ma ko waxee woon si dëggante bi rek everywhere your home is the best. kon mbokk yi maa ngi leen di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu si balle perdue bu tey bi.